sama gars yi da ngeen fu ne laay prise vidéo ma non ak ma sadik ay bëggee ñëpp sama gars yi di bëggee ñëpp chroniqueur yëpp MBT West Chow Kenza 221 waaw ñu laay bëggee quoi tu vois sama gars yi tey dama wax je vais parler de Wally Seck de Youssou Ndour tu vois de Sidi Diop parce que démb bu leen na gars yi fête bi dafa nekkoon guerre intertélé quoi tu vois parce que ku nekk ñoon xool tey ji voilà dina leer dañu xam kan moom Sénégal kan mooy idée yoo la gars yi demee quoi Sénégal boo xam ne ñu da ngaa naa fi quoi mais idée boobu lañ ñëwee dem quoi ñoom parce que mooy loolu tey ji nañ xam waa kan moom Sénégal kan moom lii quoi tu vois ci lii nag li ma koy wax mooy fan si Wally Seck yaa koy wax quoi tu vois parce que vraiment Sénégal daa bëri ñoom ne xamuñu quoi dañoo umpale tu vois Fall Ndoye daa ñoom dañoo umpale quoi Sénégal dama bëgg gars yi xam ne Sénégal 3 stars rek a fi wax ñetti stars ñoo fi ne muy Sadio Mané El Hadj Diouf ak Youssou Ndour ñooñu ñooy jël drapeau Sénégal yóbbu ko foo xam ne tey ji boo demee tey Sadio Mané foo taxaw boo demee Sadio Mané xam nañ am na foofu boo fa taxee dinaa la Macky Sall xamuñu ay Wally Seck yi ngeen gis ak ay Pape Diouf yi ngeen gis ils sont méconnus sax de la sous-région peut-être boo demee Côte d'Ivoire am na foo koy laaj Wally Seck du ko xam parce que ay bëdët fii lañ yem ñoom leur combat tey ji mooy feneen jëm a fexe bi Youssou Ndour teg affaire bi fi Youssou Ndour teg affaire bi gars yi jëm ko aji mais da ngay gis ay fan sa Wally Seck ils n'ont rien compris fekk benn màgget bu dem ba ñëw ku mel ni Youssou Ndour toj carrière am toog ku mel ni Père Birahim Ndiaye Balla Gaye ñëw naan moo maa mën Père Birahim Ndiaye non Balla Gaye objectif am tey ji mooy maanaam tey jéem a fexe ba li palmarès li fay dubales dem bëre olympique toj affaire yi yëgati lit mu def ko fa mais waru ko def rival direct tu vois Youssou Ndour bu ñu def ngay comparé ak Wally tey ji mais Youssou Ndour desee na doole tey Père Birahim Ndiaye wala Boy Kayre bu ko Balla Gaye ne kaa ñu bëre loolu honneur la ci Diène Kaïré ko xam ne tey yow bi ngay bëre moom judoogul mu dem balaa kaa ñu bëre sax pour que dese nga doole donc la concurrence elle est ailleurs Wally kenn umpalewul ne moo fi ne nii moo ne Sénégal gi nii quoi mi ngi fi il est là d'accord mais il doit voir gros quoi bàyyi ay Sidi Diop mu def ay rival ak Youssou Ndour yoo xam ne dem na ba ñëw Youssou Ndour tey bu doon fonction publique retraité na Wally li ñu embauché mu def ay 5 ans donc li ñu xaar mooy mu réglé sa musique bi yóbbu ko feneen foo xam ko Youssou Ndour yóbbu Youssou Ndour moo fi ni Grammy Awards Youssou Ndour moo fi am ay disque d'or Wally yooyu amugo ci benn Wally xamul luñu Wally la ko gars yi waxal non booy bi moo yor musique bi loolu rek lañ ko waxal amul leen benn palmarès bu ñuy wax non booy bi temps yi mooy bomb loolu rek la Wally Seck am lu benn palmarès bu mu teg tu vois mais comme fii caga ji ñoo ciy dugg ak solkatu pain yu góor jigéen yi boo yi xam ne gëmuñu dara ñooy topp fii nii parce que Sénégal léegi dafa rafetlu ay góor rafetlu na ay jigéen ñu baax tu vois ñooy dem ci boîte ñooy créer seen affaire lobby soo xee ñaa Wally lii yow ba ngeen jox Youssou Ndour cër Youssou Ndour du seen moromu bàyyi Youssou Ndour jox leen ko cër légende la Youssou Ndour légende la Sadio Mané légende la ah El Hadj Diouf malgré que kii watul sax mais légende la dafa muy wutul Sénégal loolu ngeen war a xam di comparer lu comparable yéen télé yi kenn gënu leen seytaane ñu mel ne Omaro kenn gënu leen seytaane Omaro yow bi nga jàkkaarloo dem Wally Seck loo war a wax sa xel naan ñoo bokk maam ñoo bokk defaraat yow yaa demoon Sidi Diop farfa naan ñi xam ne ñu ko yàq ñëwaat nga defaat virement 90 degré parce que ragal nga fan si Wally Seck yi noonu yéen di ngeen mel moo tax ñun noonu la suñu politiciens yi mel parce que mën ngeen dugg ci bërigo diwlin gën a weex tal Sidi Diop bi ngeen naan concurrence Wally day concurrence Wally ba mu saf yéen yéenay ñan yéen boo leen jógee concurrence yi Youssou Ndour léegi Sidi Diop amul droit concurrence yi yéenay ñan Sidi Diop même ba amee 4000 vues wala moom sax une vue ci mu am benn vue gàcce ngalaama parce que yéen a ngi dem ba koy comparé ak Wally nit bu ñu demee ba lay comparé ak El Hadj Diouf wala ñu comparé ak Sadio Mané c'est parce que mën nga football lu tax comparé ñu la ak joueur nawetaan bi donc ngeen bàyyi loolu Youssou Ndour da nga jox cër Youssou Ndour benn défaut la ngeen ko mën a waxal mooy maanaam tey ji bëgg xaalis ñàkk fay impôt fil ak yooyu noonu mais bu dee wàllu liggéey Youssou Ndour géej la Youssou Ndour lu mu teg kenn tegu ko teg na entreprise employé doomu jàmbur musique na ba musique fay ko musique na ba am musique Youssou Ndour ni Bob Marley mel Jamaïque Michael Jackson mekk États-Unis noonu la Youssou Ndour mel Sénégal donc da ngeen di jox nit cër mais tegtale yi ngeen seytaane ku nekk di concurrence naan tey kii moom Wally Seck soo amee 1 milliard de vues Youssou Ndour am benn vue lu Youssou Ndour def mënu ko def Yékini tey jii ñaari combat yi dafa bëri ñaari dañu combat dafa daanu Tyson boxeur dafa bëri ñaari dañu combat am dafa daanu loolu dafa yàq palmarès Tyson boxeur dafa yàq palmarès Yékini yéen Sénégal lu tax ngeen ñàkk ngor Youssou Ndour ñi dina la jamondool yow dafa mel ni rek Boy Kayre kii daan la Diène Kaïré daan la nga dem coach Boy Kayre di bëri ak moom affaire Tyson yow dóor màgget Wally di xoolal la say morom ay Fally Ipupa ngay xool ay Davido ñoo ngi sa morom nga bàyyi seytaane yi la topp góor jigéen ak caga yi la topp nekk si baa naan yaay bomb ak yooyu noonu loolu rek lañ lay jox du palmarès du disque d'or du dara jëmal job moo gën affaire noonu nga bàyyi Youssou Ndour sa papa la da ngay jëm jël ay conseil am xool ci moom moo gën ngay jëmal ay mbagg ak góor jigéen yu dof yu ay feccakat yu dof yoo xam ne amuñu benn xalaat buñ la jëm a kii voilà sama gars yi loolu amul lu may wax te télé Sénégal ngeen bàyyi seytaane ngeen trop ay concurrence ak yooyu noonu dama jëf lu positif toppandoo rek seen programme yëpp a yem comme su iPhone
kii bu ne Kénkeliba kii ne Sexaw kii ne petit déjeuner bu kii ne divertissement kii ne rap kii ne kii da leen créé innové leen dañ leen embauché pour ngeen xalaat mais ne faw takk seen i greffage pàccal ay waxi dof rek ngeen fay wax boo mel lu mel ni 2S ñaan la télé autrement dafa mel ni la folie autrement léegi ay vues moo leen intéressé da ngeen xëcc ay dofu làmb ay dof teg leen fa pour am ay vues tegute leen télé bi pour yéen nit ñi mais neen koy teg pour parce que xaalis ngeen bëgg ah seen mission ne ngeen ko fayir lu mu métti métti tegu leen ci dëgg parce que yéen a war a éduquer bu ñu demee ba UNESCO di findi ay sexualité si jàngam primaire parce que yéen a wane ñàkk fayda moo tax lu ñàkk fayda lu ñu koy jox Sénégal léegi comme sën ay mbasa fi laay daanoo du leen closon kanam gu ñaaw génn na saaga yi ñëw maa ngi koy xaar